nuyu na ma leen mbokk auditeurs yi ne leen kiis ma jukkin leen li gën a fës si ëttu yégle kaay ñu ubbee ko ak Walfadjri yéene kaay de juge Amidou Dème daa violé obligation de réserve Sidiki Kaba moo wax loolu mi ngi ci Walfadjri yéene kaay mu ne kenn saagaw ma de wante magistrat yëpp lañ saaga ce n'est pas moi qui ai insulté mais les autres magistrats rectifie maître Kaba jëlal laas yéene kaay moom it ci justice la ne dañoo war a respecter jox cër li nga xam te ne moo di suñu justice te lu leer te am kay mooy ku benn magistrat bu jalgatee wala mu jéggi yoon wala mu wàcc charte yii li ci topp xam ngeen ko ndax gaynde gu waaf ci bundu kër ga bëy bu amee nijaay dana ko fa ba su bëggee ba kanam enquête yéene kaay ne Sidiki étale sa colère dana mer kay ci démission substitut général à la cour nañ moytu justice bu xumb bëri mumbaay nii de mumbaay ak xumbaay bu bëri ci coow ak bëri coow nañ moytu loole ma ñëw ci njombe ak yéene kaay groupe Futurs Médias bi ci ak accident ba amoon démb ca diggante Pout ak Thiès yéene kaay bi ne ñetti nit ñoo fa deede ak juróom benn nit am fay gaañu deret ja bëri woon foofu loon mu doyoon waar loolu waaye diggante boobee le témoin yéene kaay ne sax accident yi dañoo bëri ci dëkk bi bëri ci lool xoolal 2016 bi ñu weesu rek bi ñu génnee juróom benn téeméeri nit maanaam 600 morts ñoo ci dee rax ci dolli mu ñuy coûter ci téeméer ak juróom benn fukk ak ñetti milliards maanaam 163 milliards doy na waar yéene kaay bi ne looloo tax sax nguur gi dana ci jël ay matuwaayam ngir saafara mbir boobu ndax mu jeex wala mu wàññeeku fi le soleil national ne ca conseil administration ba foofu la dogal bi wàccee de sunu naataangoo yokk ci ne permis à pointe yi ngir yokk defaraat yaraat nga xam te ni moom moo di mbir boobu ndax dakkal loolu sonn nañ trop Sud Quotidien ne nañ ko tàmbalee ca contrôle technique yu oto yu bon yi ndax jëwrin bi yor wàllum dem ak dikk bi ci suuf gi na lijjanti mbir boobu am na liggéey de enquête yéene kaay ne juróomi téeméeri nit ñooy dee ci at bu nekk maanaam 500 personnes ñooy dee at bu nekk ci 2016 bi ñu génn juróom benn téeméer maanaam 600 muy perte ci suñu économie juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari milliards maanaam 77 milliards boo ko xaymaa mu nekk téeméer yoo jël mu nekk benn yoo toftal juróom maanaam 1,5% waaye galère ak sonn am na ci autoroute Ila Touba ba de ca chantier ba foofee Le Quotidien yéene kaay moo xëyal lu mel nee na employé sonn nañ de ndax nañ fa nekkee baaxul dara ba booloo jeex ndax dagg salaire ak dàq ak mise à pied daf leen a yomb trop boo sëqatee wala nga xool bu leen neexul ñu dàq la wala ñu wàññi sa salaire yéene kaay mi ne autoroute Ila Touba employé Ila Labisina sonn nañ trop ña sonn kay mooy ñàkkum ndox bi kay yéen site bii di Sénégal direct ne ñàkkum ndox dana am ci week-end bi samedi dimanche jàpp lundi bi ci Ndakaaru ak li ko wër na askan bi préparé de wàllum tong-tongal ci alal ju leewul ba libération yéene kaay ne lieutenant colonel des douanes bii di Jaaji Ba pare na ngir leeral lépp de yéene kaay bi ne nangu na négocier de ngir waxtaan te teg lépp ci ay proposition waaye pare waa parquet spécial ñoo ci des yéene kaay libération bi di yaatal leeral xóotal rek ne parquet de Dakar ñoo yónnee woon sax ab signal ñu naan parquet spécial ngir ñu càmbar càcc bi nga xam te ni moo doon wéy di am foofee ca douane ba téeméer ak juróom fukki millions maanaam 150 millions demoon ca ci bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom nee na ca xaalis boobu ci ay njaayu këram ak ay bienam la woon lépp lu ci am mi ngi ci libération yéene kaay yi ma noppi la man ca politique ba l'observation yéene kaay dem ca parti démocratique sénégalais waaye Aïda Mbodj mooy tuuru parti ba de ndax kenn mënulu ko dara parti ba doxul nag am na lom ca waxta Le Quotidien ne xanaan la mu ndërmeelu ca conseil départemental Bambey daanu ba périer ba suppi jalañ la def ma tukki xool la xew ci yeneen dëkk ya dellu si waat Burundi kay laay commencé ndax dëkk boo foofee ma ngay tàkk de askan waa ca fitna di wéy di yokk nag ndax waa FIDH ak waa Ligue ITK joxoñ nañ baaraamu tuuma ñi nga xam te ne ñooy camp militaire ya nekk foofee ca Mukoni ndax nee nañ loolu yëpp boo gisee lu ko waral ndax am na ay nit yoo xam te ne kenn xamul fu ñu jugee ñoom ñoo ñëw dugg ci mbir mi di jéem a jaxase ci diggante soldat tutsi yi ak waa force armée bu waa dëkk ba waaye ca français yi teg nañ loxo ñi nga xam te ne ñooy ñeenti nit yoo xam te ni ñoo yaakaar ne dañoo ñaaw njort ci ñoom ne dañuy waajal attentat foofee ca Montpellier ca diwaanu France site Sénégal direct moo xam le loolu waaye it Donald Trump ngay dalal xelu waa Pékin de nee na dana dox ci mbiru waa Chine boobu ndax Chine nekk Chine unique ma tàggat sama yaram ak ginnaaw ba kan bi jeexee mu rate suñu penalty tax ñu yem quart de finale ñibbi si stade yéene kaay ne Sadio Mané la de ba taxit oto nijaay ba toj nañ ko rajaxe ko jaxase ko fair play waaye championnat d'Afrique de basket 2017 ba suñu gaynde jigéen yaa ngay dem Chine de mois de mai fi waajal compétition bi foofu ñi waajal kay ñi ngi suñu làmb Modou xarañ loolu ak Lac de Guiers ak Boy Niang 2 ak Guy gi tey ji la ci 2STV de wax ji tey lañ koy commencé ubbi leen seen nopp ngeen dégloo ti ma waxati loxo dara ci gémmiñ ndànk rek lii Ngaparou la xewee ca côté Mbour ndànk rek te village bi ñuy wax Njëriñ commune de Ngaparou département de Mbour ndànk rek ñeenti paa la maanaam 4 paa ñoo jàpp benn mère française bu am 70 ans ñoo ko violé caxat-caxatee ko yamul foofu de ndànk rek sàcc oto ak ay biens yëpp yóbbu ko ndànk rek Aïda su paa yi di violé ñun ndaw ñi nan la ñuy def yow kaay fii sa yaay daf ma laa dénk dama lay sàmm nañ dem wasalaam